Masyado. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah. Wow. Hindi na pero sa tao ay magkakita na siya lang ang dadala. Dahil sa balik sa ikam, ligera sa magkakita. Alhamdulillah, kaya kami orang bersama. Kamu kami mari kenal di sana New Senegal. Kita enggak. Akiyawit. Bismillah. Bukan pare. Wan. Bismillah.
ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw bismillah mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga ngeen def loolu waaw ngeen def si li liggéey ngeen rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek yàlla yàlla dëgëral la dañ ko dolli say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk na waaw xam ne naari gannaaw bi ñu sa ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bismillah bu ngeen paree rek waaw mën nga